fii ci département Bambey di leen wax ne kontaan nañu lool parce que lii day woon ne yëg ak cofeel boo xam ne am ngeen ko ci la délégation départementale de Bambey ngeen ñëw fii pour une mission ngeen ne lu mën a am dinañu jaar saafante ak militants yi xamante ak ñoom remercier leen aussi ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def au sein du parti donc yéen aussi amuñu seen fay parce que mënoon nañuy liggéey ci parti bi te reconnaissance bi nga xam ne attribué ngeen ñu ko du ngeen ñu ko jox donc duñu mën lu dul jaajëfal leen di leen yóbbante encore une fois aussi ci ministre bi ne ko ñu ngi renouveler suñu engagement di renouveler aussi suñu confiance ci moom pare aussi pour taxaw ginnaawam dooleel ko ba mission bi nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le premier ministre Ousmane Sonko jox nañu ko mu réussir ko avec brio. parce que nag Mamadou dafay un leader un vrai leader waaw un vrai leader ñi nekk ak moom ñëpp xam nañ loolu képp ku def ak moom ñaari fan xam nga loolu du mer il sait négocier il sait arrondir les angles mën na defal nit te loolu lañ bëgg te nangu naa dox nag nangu naa dox parce que Ahmed vraiment yow jàmbaar nga mais wax nga ko Mamadou il a réussi à installer des cellules des coordinations communales ku xam Bambey xam sa situation géographique xam yoon yu bonam ah dëkk yu soreem Mamadou góorgóorlu na ba minimum six communes dem na fa ba installé fa vraiment ay délégation yu mucc ayib ñu ànd ko ak moom nag fu mu teg tànkam ñu teg fa suñu tànk lu muy wax ñu jàpp ci loolu tamit ñu nekk ci vraiment te yàggoon ci nekk maa ngi fàttee nuyu sama l'honorable Ndambu Diouf bëgg naa ngeen mayal ma ko loxo tàccul leen ma ko Ndambu Diouf c'est tel qu'on avait présenté comme candidat en 2022 lui et Mamadou ba may dogaale ndeya ba may dogaale convoi docteur Abdourahmane ba ngeen jëmee Kaolack Korok te mu xuloo Thierno Alassane Sall c'était Ndambu Diouf ma candidate docteur jour boobu laa ko gën a naw parce que dafa bàyyi yoonam Gàtt bokkuloon ci programme am waxuma la commune de Ndangal moom mais village de Gàtt laa ko yóbbu parce que je l'avais dit que soo ñëwee Gàtt dinaa la jox électorat boo xam ne yow sax doo ko am Tëngéej mu déggal ma sama wax ànd ak man ba dugg Gàtt kon kooku vraiment am na mérite ñu koy nuyu bu baax ñi leen di wax rek ne fii nag Bambey wax dëgg yàlla parti Awalé bëgg nañ ko trop moo tax directrice li nga def tey xamoo sax nu mu toll man je viens de Dakar dama fanaan liggéey te tey dama war a liggéey waat ci guddi gi mais lee sax intéressé wu ma jeetaay bii moo ma intéressé parce que ñun nag dañuy def politique suñu kilifa su ñëwee ci ñun dafay am lu muy yokk ci ñun. madame la directrice comme ni ko nee di waxee Bambey jigéen ñi jàpp nañ ci Awalé bu baax a baax a baax bañ cay jàpp sax ñu woon ci Aar Sénégal ñu jàpp ci di daw yàgg na di daw ci ginnaaw comme ni ko sama coordinateur ñoom waxee bi ñuy dajeeg docteur fii métti na lool te dañoo toog suñu ginnaaw ba tey ay 100 emploi ku mel ni ñoom Fassane mosuñoo fanaanal mosuñoo yendal kon ñoom dafa jar waaw mu ngi noonu sa ginnaaw dafa vraiment kooku moom bu ma jógee sax moo may risqué pour ma jóg kon ñu jar a jàppale lañ ñoo ngeen xool naa xam ne mën ngeen a def daal ba ñu xaw a am lu leen stable loolu ñu mën a liggéey ak ñun na nit ki bu stable mënul def dara te lu ko foqati day yomb kon il faut ngeen jàpp si bu baax a baax a baax a baax ñu ngi leen di remercier bu baax di kontaan di leen yóbbante nuyoo rek ci suñu président boobu nga xam ne ku baax la. directrice jigéen ñaa ngi nii Bambey ñëpp ma xamee Fama Dieng te mosuñu laa gis ñu ngi lay doog a gis xanaa photo profil bi ma ànd ak yow vraiment sama xol dafa fees su may wax ci yow léegi ma tuur ay xéewal damaa kontaan barke Serigne Sall mi ngi ma jàpp sa oyof sa yaatu sa dignité sa classe sa personnalité sa mën li ngay def macha allah yàlla bu la ca topp yàlla na la yàlla dooleel siège bi nga nekk yàlla na fi yàgg man nag dama jàpp ne li nga may dimbale ak li nga may defal Abdourahmane Diouf moo tax nga di ko def dangaa bëgg Abdourahmane Diouf
dangaa bëgg monsieur le ministre Abdourahmane Diouf ñu nit ñu bëgg ko ma lay firndeel ni na sa xel dal man waxuma ak Abdourahmane Diouf yow laay waxal nga yóbbanteel nga jottaleel ma ko na sa xel dal Bambey incha allah fii awale na seen xel dal su ngeen tëddee nelaw leen lu bari mënuñu koo wax li may def moo ëpp li may wax xale laa mais duma ko ndaw ci kàttanu yàlla na seen xel dal ci Binta merci beaucoup kontaan naa. Fama tey sagal nga ñu Fama tey honoré nga ñu Fama tey aussi defal nga lu ñu bëgg Fama yaa xam relation Fama yaa xam relation li muy jaar danga koy jënd ba mu bët fekk ko doo laaj Fama yaa xëj ci relation yal na la yàlla taxawu vraiment li may wax daf ma ak ci xol parce que maa xam ñun lii rek la ñu am amuñu leneen parce que ban picc bu jóge woon ca Alba fee sax nekk awale ñëw bu Bambey fii sees si sax dañ ci am fierté waxkatuma nag une directrice bu la neexoon boo paree nga jaar fële dem kenn du la condamné si dara kenn du la balaam si dara boo jaaree fii pour seet ñu ne saafonte ak ñun loolu dañ ciy am contentement vraiment man sama xol sedd na guy mais nag ci loolu dinaa am lu ma ci classe tuuti parce que lu jàmbaar en chef sama as bëgguma dara nag lu ko métti mais daf ñu yar ci waxante dëgg parce que ci li ma ko sig ci dëgg la Abdourahmane bu mu ñëwee di ñëw fii nii di jaale si fii nii vraiment ñun awale Bambey ñoo war a conseiller la délégation parce que daa am lu ñuy dund fii gis nga jàmbaar yi toog nii góor yi je me rappelle ci salle bii nii coalition Diomaye président wala coalition bu mu mënti doon bu musaa am fii réunion awale dañ koy bayil 16 loolu dañ koo raag fii ba bu ñu tegee 16 Pastef bu ñu tegee 16 Pastef par force 16 awale lañ ciy teg man maa ko fekkee fii nii ci salle bii nii yàlla moo xam waxtu bii nii bi ñu tegee 16 Pastef dañ ne lii 16 awale la dañu fee teg au gos mu koy garder pour bañ kenn toog ci loolu ñu ñoo ko raag fii nii léegi nag Abdourahmane bu demee booy ñëw fii nii parce que fii nappante la Abdourahmane bu fi ñëwee munu fee toog sax ñu may ko ndox mu naan loolu man metti na ma Abdourahmane bu fi ñëwee jaar fi gis ak ñi toogul sax ci station ba fee lañ taxaw loolu mënu ma cee am fierté dégg nag ñun li neen la moo tax ma koy wax et puis yóbbante la aussi parce que bu doon feneen la koy def bu fekkoon ci doyen Tall la jëm dina avertir doyen Tall moo waaye ni tam mu gunge ko mu dem jàlli mu dem ñëwaat mu dem mais fii nii li tax mu defee noonu man loolu moo ma métti vraiment métti na ma trop c'est que ñun nag ci milieu rural ñuy politique dafa arrangé au leader parce que ñun dañ lay politique di la defal safa ak marwa duñ la laaj dara munal la lu ne jox la lépp sans rien attendre mais nag lu ñu joxe am na loo xam ne dañ koy dese parce que y a une de ces choses ci nit ki moo ko mën a teel boppam muy la dignité dañ koy préserver quoi qu'il en coûte dina mën a def politique de l'arbitre wala leneen mais duñ ko def parce que suñu dignité dañ ñoo ëppal solo moo tax du ñu sonal kenn man nii su ma nekkee Dakar di dawal cag-cag bëgguma laa woo nga may xamee soo soxla wala ma lay woo di la ñaan ay affaire nga ma koy yabe wala keneen di ma ko yabe du ma ko def je préfère rester sur ma dignité nekk ci li ma nekk que ne may exposer sama dignité parce que nit ku ne sa dignité yow yaa ko préserver sa bopp kenn mënu la ko préserver ko boole ko ay nit yoo xam ne ay nit yu exemplaire ay nit yu modèle nit yu am engagement nit yu am sérieux nit yoo xam ne lu tuut si liñ am war ko yóbbu seen kër dañu am luñ ci comp def ko ci parti bi pour parti bi mën a juddu ñooñu nag booy compter benn ñaar doon ni ñett te oowoo Mamadou Gningue mu nekk membre fondateur nekk fa yaafus nekk jàmbaar ci délégation nationale mais loolu teewul ba mu ñëwee fii si Bambey ñu fal ko délégué départemental dafa liggéey bu mucc ayib jamono ji mu ñu toll nii au niveau national la structuration du parti la massification du parti li ñu gën a concentré wu mooy la structuration des communes en général dans le Sénégal les départements yi egg 50% pour leur commune bariwul sànq nii à Bambey les gens ont dit que il y a 6 communes sur combien? Sur 12 qui sont déjà installées. Donc, loolu mention spéciale parce que les départements qui ont atteint 50% en termes de couverture communale, c'est peu de départements. Donc, sur ce, rek war nañu santaat bu baax a baax la délégation départementale de Bambey gërëm leen au nom de tous les jàmbaar au niveau national parce que liggéey bi rafet na donc loolu laa bëggoon a tijjee deuxième point bi
ma def ay excuses publiques au nom du président Abdourahmane Diouf. dañ fi ñëw semaine passée de manière inopinée et on n'avait pas préparé le déplacement. On était à Somone dans le cadre du travail avec des gens de l'UCAD. Après ñu am benn temps pour ne pas perdre ce temps-là, on a décidé rapidement de venir à Bambey présenter les condoléances au ministre Alioune Dione. Et sur le coup, on a appelé Mamadou Gningue. Ñu ne ko on vient en catastrophe à Bambey pour présenter les condoléances. Donc on n'aura pas l'occasion ou bien la possibilité de convoquer les gens waxtaan ak ñoom ànd ak ñoom dem jaale. Donc sur ce loolu dañ ciy jégalu. Moom aussi il a été très compréhensif. bi ñu ñëwee ñu dugg jaale génn ñu taxaw ci station ñu jël ay photo mu def ay témoignages yu rafet. Donc ci loolu ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax parce que yéen ku gis seen liggéey ak seen taxawaay mérité na bu fi jàmbaar en chef di ñëw ñu def benn délégation. Mais ngeen comprendre rek ne situation boobu lañ fi ñëwee encore une fois di leen jégalu bu baax xam naa burul tey ji suba jàmbaar en chef dina fi ñëw toog ak yéen waxtaan ak yéen def ak yéen ay activités yu am solo di ngeen kontaan incha allah. Troisième point bi dama bëggoon a waxtaan ak yéen tuuti ci situation bi ngeen toll nii ci parti bi à Bambey ay jàmbaar ngeen def ngeen 50%. Mais ngeen bañ a wax rek ne l'essentiel du travail a été fait 100% la ñuy xaar. Il y a 6 autres communes yoo xam ne moo leen dese jamono jii ñu toll nii le parti Awalé c'est un parti qui grandit et qui attire les populations. En général population seen problème mooy kan mooy seen interlocuteur pour ñu dugg Awalé. Alhamdulillah am ngeen 6 communes mais comprenez que dans les 6 autres communes vous aurez moins de problèmes. Donc encore une fois ñu ngi leen di encourager pour que rapidement ngeen tegaat ay équipe installer les 6 communes rapidement au cours de l'année inchallah 2025. On a bon espoir parce que on a en face une équipe boo xam ne c'est une équipe dynamique et très engagée à la tête de laquelle il y a Mamadou Gningue. Le week-end passé, la commune de Lambaye était installée. D'accord. Il y avait un terrain. Ah d'accord, voilà. Il fallait préciser ça. D'accord. En tout cas, ñun on a bon espoir que les installations vont se suivre rapidement et que le responsable chargé de la structuration du parti au niveau national du am benn souci fii à Bambey parce que le travail se fait correctement. Donc sur ce ñu ngi leen ci encourager di leen di féliciter di leen wax ne loo leen mën a def pour que 2025 la structuration dem à 100%, faites-le comme ça ñu gën a mën a pare pour les échéances yi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu kanam. Je devais ouvrir par ça mooy remercier waat bu baax président de la République le président Bassirou Diomaye Faye, remercier waat bu baax ak encourager le premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom waa parti Pastef ñu ngi leen di remercier di leen féliciter di leen encourager di ñaan yàlla defal ñu ndam parce que seen ndam mooy suñu ndam seen avancement mooy suñu avancement. Le président Abdourahmane Diouf dafa may wax ne fépp foo xam ne ay jàmbaar dañ fay waxtaane y a un mot qui doit venir toujours ngeen bàyyi ko xel. Ma ne ko ban mot la mu ne ma c'est la loyauté. À Awalé le président du parti veut que les gens soient très loyaux. Dañu nekk ñoo xam ne dañu loyal parce que ñii ñu àndal nii nañ fexe góorgóorlu ba ñoom duñu ñu gën a gore. Niñ koy defee mooy lenn lépp loo xam ne communication la boo xam ne day faire avancer les activités wala day wane les activités les actes du gouvernement nañu ko wane. Bépp communication boo xam ne c'est contre le gouvernement non seulement ñun dañ ko war a contre maanaam ñun dañu war a faire face à cette communication là mais bépp communication boo xam ne c'est contre le gouvernement ñun dañu war a fexe ba du jóge ci ñun wala ñun ñu koy apprécier. Man fi mu toll nii ki nga xam ne da nga contre Diomaye ak Sonko man duma xaritoog yow. Donc li ñu bëgg mooy ñu ne Awalé ak Pastef dafa mel ni ak mburu ak soow ñun loolu la ñu bëgg. Ñun duñu ànd ak nit mukk di xalaat maanaam nga paxasalu ñu romb la non booy paxasalu dañuy paxasalu daanandoo ak yow. Donc képp kuy wax loo xam ne c'est contre
la politique du projet bi nga xam ne Ousmane Sonko ak Diomaye Faye moom lañ teg ak tous les membres du gouvernement ñun dañuy jàkkaarloog yow wala dañuy indi un argument boo xam ne dina balayer li nga fa teg ñu teg fa leneen loo xam ne moom la sénégalais yi di déglu loolu mooy loyauté loolu la président Abdourahmane Diouf bëgg loolu la Awalé bëgg loolu la jàmbaar yi bëgg donc encore une fois ñu leen ciy ñaax mu nekk suñu taxawaay parce que Sénégal fi mu jaar bari na trop ñii fi nekk tey di jéem a wax lii doxul lii doxul lii doxul ñoom ñoo fi nekk fukki at ak ñaar ñu jox leen ay budget ay milliards yu bari résultat ba mooy bañ àggee 2024 ñoom dañoo échoué léegi nag ñii fi nekk nii teel na sax ñuy wax ñoom luñ fi def parce que en 8 mois su fekkee ne da ngaa fekk am réew ci turu nga koy génne turu bi maanaam mënuñu jekki-jekki ne la dañ ko war a gis ci kaw nous sommes encore dans le trou Sénégal dafa nekk ci trou bu profond alhamdulilah am nañ ay autorités yoo xam ne ñu ngi koy jéem a amener à la surface de la terre buñ ko amener à la surface de la terre ba pare mais dañ ko war a sang solol ko ay yére daal di ko yéegal premier étage yéegal ko deuxième étage yéegal ko troisième étage ba immeuble dem ci kaw loolu nag dafa laaj temps dafa laaj xarañ dafa laaj ñu jël suñu temps le maximum liggéey ko de manière efficace et efficiente donc loolu mooy communication bi nga xam ne moom la ñu war a am défendre le projet PASTEF défendre la politique du gouvernement du Sénégal à travers le Premier ministre Ousmane Sonko et le président de la République M. Bassirou Diomaye Faye. te loolu bir na ma ne bu ngeen ñu épauler un tout petit peu laa wax de tuuti rek bu ngeen ñu ko épauler on va réussir cette mission là te loolu la ñu bëgg donc ñu ngi jaajëfal ñëpp di remercier ñëpp kontaan nañu lool parce que même bërki dem Cheikh mi moo àndoon ak ministre bi mu ñëwee lu mu xat woo na ma ñëw mu gis ma ne ma circonstances yi ñu fi ñëwee moo tax mu demee nii mais noyul ma waa Bambey yëpp gis naa liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def au sein du parti donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax jërëjëf merci beaucoup. Pastef nekkoon na fi beneen parti nekk fi ñun demuñu fenn ba ñu jógee réew mi docteur lañ topp di ci dox di ci wax docteur ànd ak ñun ci gouvernement ne jàppale leen ñii ñu jàppale ñooña xooluñu ci dara élection yi 30 jours lañ def fii depuis jour bi ñuy installé fii bureau comité électoral fii ci salle bi ñu ngi fi woon ba fin dernier jour élection yi ñun ñu ngi fi ak ñoom lépp lu ñu mën defal nañ ko Pastef pour que ñu am majorité confortable à l'Assemblée nationale parce que nag montre nee nañ montre yu baax yi ñooy bokk heure la docteur waxoon rek comme moom opposition bi mu doon def Pastef la gën a nirool mu topp suñu wax ñun tamit ñun ñi nga xam ne dañoo waxoon ne comme dematuñu élection Pastef lañ bëgg a àndal mu ànd ci ak ñun ne da ciy dem ak moyen yëpp kon képp koo xam ne da nga koy représenté defal li muy def ñun ñu retourné ñëw fii def li ñuy def ñu ànd ceeg Pastef liggéey bu mucc ayib kon wax dëgg yàlla jour bii su jotee ngeen ñëw di ñu sargal ci suñu kanamu ay militant ay kanamu nawle ay kanamu xarit ay kanamu mbokk dañu leen di wax gàcce gaalaama kontaan nañ ci trop suñu contentement moom mënuñu ko sax xayma wax dëgg yàlla sigil ngeen ñu te jàppale ngeen ñu ci li ñuy liggéey Bambey nag a ngi nii ku nekk xam na nu mu demee fii neexul dëkku àll la yaa rien leen rek lañu soxla nit ku ñuy yëg di ñu nemmeeku soo xamee lu baax digal ñu ko soo gisee lu baax boole ñu ci ñu ànd liggéey dëgëral nag base bi mais ñun dañoo dépassé nag wax dëgg yàlla militantisme bi ñu doon def man moom vraiment bëggoon naa àgg ak yéen ci loolu peut-être c'était une discussion boo xam ne on devait faire bon Cheikh ma bàyyi ba ñu pare boobu dinaa ci ñëw ak yow voilà Mamadou dinaa ci ñëw mënuma cee ñàkk a ñëw parce que dafa métti fii voilà dafa métti fii ngeen war a xam loolu gis nañ ci moom loo xamante ne ni xëy na yéen waa Bambey xam ngeen yéen yi nekk Dakar côté yéen ba ci Abdourahmane am na woon yéen ma ne ko xam ngeen waaye xam naa leen ci moom loo xamante ne bii bés bu ko waa parti bi yëpp xamoon
ñoom dinañ góorgóorlu bu baax parce que nit la koo xamante ni kii ku am cofeel la ku am rigueur ci lu muy def amul lenn loo xamante ne dina ko mës a jiite loola sooxantal amul waaw am nañ yu bëri yoo xamante ne jox nañ ko mu jiite ko ca kaw ca kanam rek lañ ko gis ba ci zone bi bu ngoy bee lañ fa def depuis président yi fa mës a jaar yépp amul kenn ku ko ci def kon ñu ngi leen di wax bu ngeen dal jàmm bu leen ragal dara am nañ yaakaar bu baax a baax ni tant que yéen a ngi ànd ak moom tey bokk di diisoo di waxtaan am naa yaakaar ci kaw ci kanam ngeen di jëm wax ji nag duñ ko bëri. waaye di beral nuyoo exclusif à notre jàmbaar le jàmbaar Mamadou Djibril di leen ñaan ñëpp di tàkk ko sànq ba tey damay dégg ñuy wax naan Mamadou Djibril li muy def Bambey li muy def Bambey li muy def Bambey waaye li ñuy bokk moom national mën naa ne li muy def national moo gëpp li muy def Bambey kon Mamadou Djibril nekkul Mamadou Djibril waa Bambey waaye Mamadou Djibril national damay faral di ko wax naan man yow dong lay bokk ndax liggéey bi ëpp ko donc coordinateur bi Mamadou Djibril may ñaan ñi fi nekk ñëpp muy jigéen ñi di góor te bokk awale Bambey ba lay ñaan gën a jàppale Mamadou Djibril ndax ki nga xamante ne mooy suñu liggéey bi fa waat ak ñoom le docteur Abdourahmane Diouf am na fa teg léegi wóor nañu donc kii bu ko jàppale mën naa jël ay at wala fekk quelques mois rek ngeen ko dégg fu sore xam naa ne bu boobaa njëriñu Bambey lay doon njëriñu waa awale Bambey lay doon donc kon daal nañu les féliciter bu baax ensemble des actions. ban façon militant lañ war a nekk c'est important doone man responsable awale laa rek mais taxaw ci rajo yi di wax du n'importe quoi waroo wax dara loo xam c'est contraire à la politique du gouvernement bis boo ko defee xamal ne def nga erreur politique te tubaab day wax ne gars yi dañuy wax ne erreur politique ça se paie cash. Donc le bon comportement à l'heure actuelle d'un responsable du parti awale instant yi nii mooy nga nekk en phase avec la politique bi nga xam ne moom la gouvernement bi teg parce que damay dégg souvent waa Pastef ñu ne Abdourahmane Diouf buy wax dafay mel ne moom moo bind projet bi pourtant bindul projet bi mais ñun ak waa Pastef dañoo niroole lu bari ñun ñoo ni afro souverainisme ah boo demee projet da nga ko fay fekk ñun ñoo naan maanaam suñu développement dañuy fexe ba maanaam ñu arrimer ak développement Afrique au niveau sous-régional au niveau régional et cetera ñu commercer entre nous ñu waxtaan entre nous ñu échanger entre nous ñu jàppalante entre nous loolu mooy tax kële bu naree am problème man ma résoudre ko man ma naree am problème kële dimbali ma loolu dañ ko gëm ba dugal ko suñu parti lay taayee ko mooy afro souverainisme loolu dañ ko bokk ak Pastef beneen mbir mi mooy patriotisme économique dañ ko bokk ak Pastef ñoom dañ lay wax souveraineté dañ lay wax waxu souveraineté toujours mais loolu fi mu toll nii moom la ñuy doxal c'est pas pour rien ñu ne man 2025 bii ah ñun dañu bëgg maanaam lépp li nga xam ne daf ñuy fàttali maanaam ñun dañ ñu nootoon France moo ñu nootoon lépp lu koy wone dañ bëgg mu dañ fi sur ce ñu ne mbedd yi nga xam ne dañ ko tuddee woon ay tubaab ñun ñàkkuñu ay références yoo xam ne moom lañ leen di tuddee ñu ne mbedd yi nañ ko rebaptiser wutal ko ay turu héros sénégalais ñu ne camp présence militaire française bi nga xam ne moo fi nekkoon nañ fexe de manière progressive ñu dindi ko fi ndànk-ndànk parce que ñun xalaatuñu benn yoon dem ba France dugg foofu di fa fekk benn camp militaire ñu ne fii armée sénégalaise moo fa nekk ak yeneeni décision yoo xam ne ñu ngi ñëw yooyu yëpp day fekk ji maanaam patriotisme bi maanaam bëgg sa dëkk jiital sa dëkk fexe ba nga xam ne koppar yi nga xam ne mooy génn sa dëkk sa waa dëkk moom ko te loolu nag processus bu rëy la parce que ñi fi jóge maanaam dañoo privatiser dëkk bi de telle sorte que récupération bi day jël temps donc bu leen kenn gëmloo ni dañu war a yàkkamti ñun waruñu yàkkamti de tey ñun dañu war a nekk ay vecteurs yoo xam ne ñoom ñoo koy àggale vers les populations loo xam ne dafa yàqu ci 144 mois nit mënul ñëw def 9 mois nga nekk tu règles le problème 144 mois lañ fi def ñoom en 9 mois ñu bëgg a juger non c'est très prématuré donc encore une fois loolu bu leen ko nangu Sénégal mu ngi ci loxo yu set Sénégal mu ngi ci yoon wu baax wi
Sénégal mu ngi ñu ngi koy gérer comme il le faut avec le jubal jubanti détournement jeex na fi sàcc alal réew bi jeex na fi l'homme qu'il faut à la place qu'il faut moo fi nekk parce que Fama Dieng Ndiaye mii ngeen di gis nii quel que soit ton degré d'engagement dans le parti Awalé si tu n'as pas les compétences elle peut pas te mettre à une place boo xam ne X moo fa war a nekk bu fay teg Y elle le fera jamais vous savez pourquoi parce que loolu c'est le socle de notre parti dañ ko ci tàggat ba pare moo tax bu ñu ko fa tegee on n'a plus besoin de lui faire une dictée donc ñu xamee ko noonu am na ko fi wax sànq ñun ci dëgg la ñuy dox ci lu leer la ñuy dox ci fulla ak fayda la ñuy dox te bu ñu ko gëmee incha allah ànd ak loyauté lépp loo xam ne ñun suñu wërsëg la ci mbir mi incha allah dinañ ko am parce que président de la république la ñu bëggoon amuñu ko mais yàlla moo koy fal ku xalaatoon tey président Bassirou Diomaye Faye mooy nekk président tey wóor presque ñi ko doon xalaat bariwuñu feneen la nit ñi doon xalaatee xoolal yàlla il vient au dernier moment ne diw mooy nekk président donc ñun nañ nekk suñu yoon daal di jubal jubbanti ànd ak suñu ngor ba pare ñi ñu àndal nii ñu wan leen ak ngor wan leen loyauté fépp foo xam ne foncé nañ fa ñu foncé fa ak ñoom jusqu'au bout il arrive nag ñu critiquer ñu mais damay wax ne gis nga boo amee ak njaboot waroo gaaw a mer waroo gaaw a mer xam nga lu tax gis nga njaboot gi dañoo yaatu mënoo contrôler ñëpp parti boo gis am na ay directives yu gars yi teg ku gis au niveau national Abdourahmane Diouf ak relation yi mu am ak Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye tu vois que c'est une personne qui est très respectée il est très respecté maintenant que des tierces personnes def seeni vidéo wala dara di xas Abdourahmane Diouf wala di xas parti Awalé bu mu leen yëngal parce que souvent quand je suis quelqu'un boo xam je veux me faire une réputation dans le parti Pastef par exemple je veux que les gens me reconnaissent mais je peux passer par Abdourahmane Diouf attaquer que pour nit ñi xam ma yooyu ngeen comprendre la loolu bu leen ci kenn nax ku nekk ci yoon di dem ci yoon wu baax wi il faut que ñu wax la sa lii def na lii sa lii def na lii mais bu fekkee ku la xosi rek nga gestu bu yàggee doo àgg donc loolu ñu bàyyi ci attention ñu bàyyi ci xel bu baax on sera attaqué sur tous les plans mais en tout cas li am solo mooy tubaab day wax ne le meilleur refuge c'est la droiture qu'on soit sur le droit chemin ñu def affaire yi comme il le faut ci liggéey boobu nag lañ nekkoon tey macha allah Fama Dieng Ndiaye mii elle est directrice du CROUS de Diamniadio CROUS Bambey docteur Aliou Sène moo ko jiite docteur Aliou Sène c'est le coordonnateur régional de Matam de Pastef Matam donc ñun ak docteur Aliou Sène on n'est pas du même parti mais xoolal li am tey ni mu rafete collaborer nañ waxtaan échanger ku nekk xam say problème mu moroom Fama Dieng Ndiaye am un surplus de lit un surplus de matelas mu dajale lépp docteur Aliou Sène nekk mais ñaata la ñuy compenser CROUS Diamniadio parce que lii dafa bari te il faut ñu jox leen xaalis boo xam ne après dina leen jariñ dara Fama Dieng Ndiaye ne ko 0 franc ñun ñëpp ñoo bokk mission ñoo bokk Sénégal ñoo bokk université ñoo bokk ministère de l'enseignement supérieur donc j'ai pas besoin di jël seen 1 franc non seulement dama lay jox matériel bi mais deuxièmement je vais faire le déplacement avec mes équipes ñu ñëw ba foofu et on fera la fête ensemble parce que dafa rafet donc loolu c'est quelque chose qu'elle a fait pour l'université de Bambey et pour toute la population de Bambey mu bëggoon leen ko témoigner fii teewul malgré xat-xatu temps bi pare na ñëw toogaat di waxtaan ak waa Bambey damay bañ rek ñu ne ñun dañ fi ñëw pour loolu defaale politique moo tax mu toog fële waaye ñun ñii ñëpp dafa bokk ci nekk suñu kilifa war ñu sax yëkkat suñu kàddu ci kanamam du dëgg mais moom ak oyofam ak baaxam moo tax mu ñëw toog fële laaxatu donc ngeen xam ne rek kilifa bu mag ngeen am jigéen ju mën góor parce que directrice CROUS yëpp directeur CROUS yëpp direction CROUS yëpp moom moo ci nekk jigéen mais jigéen ju mën góor la macha allah mu ngi liggéey bu am solo di teg mbir yi ci yoon président de la république kontaan na ci moom premier ministre kontaan na ci moom ministre Abdourahmane Diouf kontaan na ci moom man mii nga xam ne damay liggéey ak moom aussi je suis très content d'elle macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm donc ci gàttal daal
ñun kontaan nañ trop ñëw fii parce que en matière de dynamisme politique et de massification politique au niveau national de Awalé, Bambey est un exemple. Et à chaque fois, quand on voit les publications du travail, de tout le travail important qui se fait au niveau du département de Bambey, notamment à travers les installations des délégations communales, dañuy kontaan suñu xol day sedd guy. À chaque fois dañuy gis ngeen di innover di ci defaale sax ay conférences. Il m'arrive des fois ma dugg seen groupe bi seen page bi et je suis les conférences pour vous montrer combien vous innovez les choses, combien vous élevez les choses au niveau ba nga xam ne kenn àggu fa. Donc encore une fois, vous êtes sur la bonne voie, vous êtes en train de bien faire le travail et comptez sur notre soutien, Inch'Allah. Nous serons toujours à vos côtés. Malgré les moyens très maigres, nous serons toujours à vos côtés pour vous accompagner. Fama Dieng jël na engagement bi, Madame Mbengue jël na engagement bi, Alwali et toute la délégation Pape Sow, on va vous accompagner spécialement parce que vous faites partie des meilleurs. Si vous n'êtes pas les meilleurs, vous faites partie des meilleurs. Inch'Allah, n'hésitez pas à nous contacter pour toutes les activités yi ngeen di def, ñun ñu accompagner leen, jàppale leen parce que ñun ñooy yéen, yéenay ñun. Donc Bambey ci kaw ci kanam, jërëjëf, merci.